mu ne ñeenti ñaan yi sëñ Touba daaw ko kafe def ko la mu ne ñeenti ñaan am na sëñ Touba lu mu yàkkamte dina ko wax mooy waltuf bina wa qawina wa kun lana wa hab lana husnal xitaami rabbana waltuf bina wa qawina wa kun lana wa hab lana husnal xitaami rabbana sëñ Touba musta jóg toog bu duñu ne moo daal di wax bayit bi waltuf bina yàlla yërëm ñu wa qawina yàlla dëgëral ñu wa kun lana yàlla nekkal ñu wa hab lana nga may ñu husnal xitaami mujj gu rafet waltuf bina wa qawina wa kun lana wa hab lana husnal xitaami rabbana mu ne ñeenti ñaan yi sëñ Touba daaw ko kafe def ko la mu ne ñeenti ñaan am na sëñ Touba lu mu yàkkamte dina ko wax mooy waltuf bina wa qawina wa kun lana wa hab lana husnal xitaami rabbana waltuf bina wa qawina wa kun lana wa hab lana husnal xitaami rabbana sëñ Touba musta jóg toog bu duñu ne moo daal di wax bayit bi waltuf bina yàlla yërëm ñu wa qawina yàlla dëgëral ñu wa kun lana yàlla nekkal ñu wa hab lana nga may ñu husnal xitaami mujj gu rafet waltuf bina wa qawina wa kun lana wa hab lana husnal xitaami rabbana حفيظ قاهر جل مانع جميع الأذى والخير لليوم دائم وخاني حفيظ قاهر جل مانع جميع الأذى والخير لليوم دائم وخاني قبيض القاهر جل مانع جميع الأذى والخير لليوم دائم أجراني القهار من جملة الخلال وخانكم أرماؤهم والمدافع لو جل كل وربي وحافظي بينتفي عني البلاء والوقائع لو سرت عبد والمقافى وسيلتي وأصحاب أسد الهادي أدارع هو الله يميني ويمي جميع ما ليدار في دارين والله واسع يقيني أذى فضلا ويؤتيني المنى
خديمه مع الآل والأصحاب المطاوع كريم به أرجو من الله اسمة وعافية الدارين والله نافع من الله رب الناس أرجو سعادة وأن يقبل الأعمال والله رافع نجاتي وإلجائي وعوزي استقامة